waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di yaasin waxoon naa leen sëñ Musaa ne waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di yaasin aya soo daan jóg leen déglu Musaa mu taggi fi Mustafa mu ñu tudde Yaasin gojo naa way ngir ñi sàcc taalif te seen baay ferul baasin fa Yaasin ngëlam teebon ndekon jaayil du taalif te xeleer war la yam nje caar fa Yaasin wallaay ndaama wallaay ndaama ngi soolu ñoloor xanaa dafa rep xam dafa reere Yaasin ku tëkkale Bamba sëriñam dafay nar ni géej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin fa jóga jóg murid yi daw araamul ku mën na ko def si biir su ko wër na Yaasin ku xam bay way nga far way ci ngën gi yonen njëgam xam-xam ba leer na ba sar fa Yaasin Sëriñ Tuuba man sama gier gi may way du déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin ku way te waya ci yonen ba ci waayam araf ya nga way dangeen kale fa Yaasin tu yonen neena waaju ma tagg aw way te warlu naa la aljana faw Yaasin lee tax ma di géwalam ci baatin di way Seex Bamba mbër mu fi wut Yaasin borom taar boobee moo ma jaral di taalif di tuuru ngir li mu doon Yaasin solal naab rabu nde awakaar laani laamin layal naa Seex Bamba maa ngi layool Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen ka taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci taa wata irun ak mutaatir noo di Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci maayin gafar bakkaar ya kookale moo di Yaasin Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci aadin ka gindi samaam ya leeral walla Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci noorun siraajullaahi lampu gaas fa Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa moo ñu tudde Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin imaamul mursaliina ki lee di Yaasin Seydina Muhammad di yaaram doomi yaaram surtout Makka ak Madina du maas Yaasin Seydina Muhammad bindam baasel cëram ya jën mu sempal borom bu ko mool du cuune kaare Yaasin Seydina Muhammad borom bu ko mool du cuune kaare Yaasin Seydina Muhammad budul ba na sellu waaju ko seen na cay kaar deful ab dooñ ba tax nga ne cem fa Yaasin Seydina Muhammad ruyul na fa tax ni gaaye dox di fangat ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin Seydina Muhammad wool ba ne koŋ tew yaramam du laal weñ sol ba na lemba xiit ak jub fa Yaasin Seydina Muhammad di saf kumbaliiti sol ba ni ruuj ca sooful ñenantu xasab mooy taxawaay
yaasin sidina Muhammad loxoom yu salab yu sell yàlla fu dan te waarom ya na rong sooroore yaasin sidina Muhammad wetam dafa jaañi biiram sew mu xeereer lasul noojul loxoom ya na laaj fa yaasin sidina Muhammad ndigam la ne xiit ndigal tamal lan ko moolal te dox ga daf na yol ni mbar fa yaasin sidina Muhammad bu mas naa kàngre yow nga ne koŋ tey say sumu ñaa muy melxet di melxet fa yaasin sidina Muhammad kawar gene las nu sooy ba ma gis fa Banjul di mel-meli njañ le mel ni wurus fa yaasin sidina Muhammad te faasam ya mel ni wurus wu deewul di leer leri tey ba tër ne ko kaare yaasin sidina Muhammad loxom yu rotax ya mel ni fer yu deewul ti yéeni ni lip mel ni yoos fa yaasin sidina Muhammad gëtam yaa ngiy wandeelu ilet jaati ba mel ni ku moolu dolaari wurus fa yaasin sidina Muhammad bëtam ba ne baq per ba di saf ne nu baa te moo gën a gis bëram li mi reer fa yaasin njamal yàllaam walla jaal yàllaam la yaasin di duwaale du maas yaasin sidina Muhammad njamal yàllaam walla jaal yàllaam la yaasin di duwaale du maas yaasin